mbokk yi séeré radio mo leen di jox ay xibaar yu wërté wo yow mi may déglu fo munta nek déglu séeré radio mu lay jox ay xibaar yu wërté wo ay émission yu am jëriñ yu yété ay animateur ak animatrice yu professionnel ay débat yu am solo séeré radio nak yéné moy woné suñu culture suñu ciosan ak suñu aada ndax mom lañu am mën nga télécharger sen application par Play Store Seere Radio ngay tapé responsable bi di Tamsir Diouf ofogolé Seere Radio tenna ciodanun yek nit ka ngol na bac to añof xamnu nangi lo xaten ap ka andona yo ku ko na waga tenu jiri ñox nuyo na ten animateur ke def nañu Seere Radio fu animatrice ke Seere Radio xana tax imoju an ciosan in fu aada in xana atana nun waxtan no delem serer op ko nga jek application le koy waga ret Play Store télécharger serer radio o xé andona ye koy tenna refu kel fafé Tamsir Diouf na o radio lek dal o radio nuno serer radio axé gidmanou na bax ni njoko njal fogolina nangilo xain serer radio indef mek nek na Angleterre émission nun Kirinene Ngueelne Macaire Ndiaye moccela an dije mak animé an xaye koy ngar no xé anone car machallah no culture serer ciosan serer afiyaten mayu te anu el Yandé Gning inga jindek te asim nir fo fogolé ala in andef Yandé Gning mi yo ngay jam radio serer me xaye sim nanu no xore na gonum fasi mangalum mi o mi Yandé Gning of Toucar bi sayna bu ñing fe jabanok na bu su Toucar faji gan ñing e xabe ko nakim akim koy dije mak carré foes na ya fa ba fop parce que ya ba es akima ciosan mayu ka anone no serer fu presque tay gimon mo yoy mayne sen ke tangim no fop ba ye sane el wal gawlo ning aret o chamin nan nening jobu jaxaw fogg fa mara ningo jaxaw ay fa fat o termies afar batte xoti unu jaxawa bi sidin atukar mna makim na ndok ya lamin na ndok ba akim dal ter fo es ndax kim ciosan de ko giman ndax moderne itam karo ka def dije makam gima akim ciosan kam gima tamit moderne parce que moderne ndiki xaxa xe kam bugno akim ciosan kayit amira ke de sax uno da bondi kit kam roka kam akim ciosan ke to kam roka kayit no moderne na andona ye o texu xaxa xe bugno kima ke andona ye waganu gimni ciosan parce que o de tanga ndut ka gimel o de tanga aussi tam am boyin kaga eski waga inu lay wo ke akima ke andona ye na ciosan maîtriser ano to wexe gima e wa bondi kit dije makami na mi refa hakat kam refa o khat na ngi gima o moy itam ka akim moy mayate ndiki nda yi sama ka xotit angé ka obligé xamala am rat gimki gimami am boy gimat na boy gimat na boy mais ndiom koy ndiom koy presque sax té wagu mi kam yaru ginaaw ray yaru kam ñoomin kay ma o jangtu ba kima kitar ma o jangtu ba kim ndiom akim ndiom sax o et mo gima ndiom o et mo gima akim ndiom té et mo gima parce que le maka ka sax ta xew to anday obino kawul mom ku ta jëm na rek avec ka té yifum xana wagi est ce que waga inu lay rek ndax jega ndiom na andone musa fogg nu wengi mu na kam saxlé surtout dak kato ndjay lo gima mi maga ñom da ke moju magima no ciom atukar atukar la genuma ñom mi sasuna mi etunu gima maga ñom bo neene roga fiu bisid meke o drapo la nete ina tonto mansour kama ta o gimum bo jut mo fa place wa ete sambi da xamo ba ñango ni mo re telephone sala yi kay soxla o comme voix noné ke sorano sokoy roga fi koy ngar so dama ma auditioné am a jangam la ga continue sorano gima ma xajata akim ñoma ke neke na mi akim ñom dongo gi mogu ndax dit aye de len ka de auditioner ang prongoto e xano jeg complexe on dik rek nda okin ke talam na mom agenu anga kaynde ngenango sax tagim le fadi du makalame gimanam akima ciosan mi mo choisir saxes atuka ciosan na ref na ma ta ref ciosan no Juuf min lunguñ faciolay min buré ñi nan min sem jiké min jégo siga min sama ndira min sama ak ma jaab xoyan parce que Juuf fe ka mayo ka may trop na adna to Juuf ko gue on rek ajigay ka roga lasuna Juuf ko gue on rek ajigay ka roga lasuna d'accord est ce que waga inde ko layen premier jour na anuna yi mo fa olay le xaye wo waru gim wala o xoto micro le gima wi ne fo parler donc est ce que jour na ga dit a wala dit taxem dit sax parce que mi ñami genn wana million
amiono gu fay estamit na nga gima agima nga to kete jabane na feli ram rek kanan wi anda kim refe oborno kin akim rogo fi anukin refe refe obor akim rog te cho hanukin abima xangante rek mu refo na hanugim yow no gami fay es yel sayb nal ginu ne sa jabantel fele dal fa jab sokoy muru ka murogu muru nga so jab ta jala xam afi nga ni sama ak yab so a jala xame wo xano gimik de ka muj kato sax na nga jaba ka muj kata nga yakki makki sax lolo xata o muro xey lag ka mar fo ndjay rek sa di mo jass nur fo winwe ngara laq ta mura mom jaba nga bu iti sama ka dal fo lol e xana gimik de I ngar nu kek ande dafa akim est ce que wexewe ta ndo xa morsole eto na mokid na akim bo o gimik o morsole eto ma mokid na akim eto ma gimit mana sorano ten layele cosaan Njuujuuf gimina Tukaar la genuma gimte min sem jike min bule ñi naan min jigo siga min sama jira Njuujuuf may dal gima mi dente a jigay may kit ka yok na to be ki num te commencé jala man an tan def Sorano ndax jega difference nu kek fi egon a jegay difference trop sax parce que Sorano xijiro ngolo ngox na xana rabdel salerof spectacle la jega nga ko roga la songa o gemu ngan spectacle na xano dawin bis xalsof andum watin ko chot camisien ke ci waxa den la sa den nda Sorano o te xupu parce que sax la o rima ngeenu sax andi am kero gad gada of sax an kero sax gada of ta defa nga Sorano o ko mu fa rek balay le auto lay reti jalik jig maka bugona jig roga ci ak mako ku tayena on nga rek ci ngoten da defa sax la ka ngoy ngi say sax bisi dang problem na andone da ngay waru ba Sorano dal o te xupu importance ouf in wetanano ndeke no yona fa dije mak emission non kirene ngalne mek no radio lena xoyte sere radio indef mek nek na Angleterre nu mbaga yon fa in koy aussi no télécharger play store nu ndetanga sere radio nu bindanga ndek automatiquement xamni djego radio le nu yona fa in nu programme ke mer yandi ingar nu kek anone aussi ten refu Sorano manam o xuga na artiste fuga on fu cosanum wala cosan ki fop na mbokatel maga nu mbok ngimano est ce wa ga teno ino garan pour wi anone andero channel ke na maritouma wa channel ke xou def na dal ko garta akima fala andone ajegay njirign no sax ajegay njirign no winwe bito bisi aw bito gima o Maad cosan etan ke Maad wi nan na san mon boursine wal jojoyina den fop fa ki jon ma sa wali jeul no Maad wene fop saale yeen say obi si deki man nan naga taf histoire o rakante an kama kimale yeen say to gin ka anne ka yokawinwe yokawinwa ata obi si daade no jireñ da ata hata yokko parce que sera no refe rek o gar gin ka felonga il faut ko tegel na dat ke o gimaw tegin na dat bo gigi makko honal ginuna ande waxeke xana gim parce que Sorano ko genu na ma ba auditionner el bo jangir rek a jigay ka ref na fa refe ko ref na koy wa ga gim ma kaga ci itrogo est ce wa ga ino layo kha anu ne wexe waste gan yif wala ak gim anga vraiment cer fa jufey gay waaw a jigay am pagay parce que o ki gim rek ko bugu Yandé Codou winwe ka layo anay ya Codou ni ferim na Yandé Codou fa sayna bu ni ferim mahamad dem bugu yo fa im bok go in fop ni melo o jaxaw tare fo ma ges ne el Yandé tan el Yandé da refe turando est mi fa pote so netem na konaser rek rek de ngati yo da ko ino mbok yo kam ngal na o jaxaw ci sanne te gima o tey sinangi mok yo temer adama sekka gimogu o tey bu sotu kara gimogu o tey mam de ni nga gimogu o tey mam mara ni nga gimogu fa ko ma njug njayen den fop nda mi kam interesse una kim den parce que kam jang togu tey mayu o ko commencer ina rek kam na radio laga tele jege radio rek ko kam nogum nal ginwa est ce que xek an tan def Yandé Codou a jega kim ma andone maîtriser anu waaw a jigay ak mamay ko yaaka maîtriser uma comme est ce que waga inte ne ki o waaw ami te ndongo dalabasin barke se musa si se ndongo dalabasin dara ye iso na kure juve ndongo dalabasin ya me besim la ye rahmani ndongo dalabasin ngo dela basin mum tagwarok sen oy mum tagwarok sen yagi ni nga gima ya sa yo baham samba kandi malen waju go yo xejayin kani he kani na bu wali jinil ni iya bo ya khade jani oy biram pati jomay bama fajo may kandi ko nongesi am ni kandi ko nongesi am
Yalla ci nga ka jaxasin oy yalla ci nga ka jaxasin kani kani yaate la khadwi ya bu yaate la khadwali ya yu abdullahi ngoy ya yu abdullahi nabu hal jani wani kama doy jani waje gama doy jani waje gama ni ngoy jani waje gama ni jani waje gakel waroy jani waje gakel war ya yane khaday oy iya yu ya ande khada wahi kani hei kani wal fondom na njom wali wajogo yu khenja yene wali yu khatak jem biram pate juhu maha iye khanim na gasere njing kani hei kani wal fondom na njom wali uya halo jakao sin njing uoy uya halo jakao sin wali kakma shala khaye ayi fakanditana yande kudu seno khenu hena giman koi terefa yande nyingu agen maga tukara refa sisfa maka khaye koya khayo no khama gana sorano radio nun sere radio ref maga na angleterre a unit for ten khaye nan refu yande nying imbi a foten koy emission ane découverte refka nu modno anda pa pa nu ane nu glace sax da senegal mo ma andano pa inwe tia dedicace aussi a tamtir diouf feref na directeur radio le imbe tie xek anone ten refu modou fall technicien imbe tie aussi tam na doudou diouf no radio le fogu demba sen imbe tam musuko sidibe da imbe tie khadibaz fo jokel ardo ngom inwe simna par Arfang magana gambi mbete aussi à Suleiman inangilo xom morceau leng na morceau anone ye yandi ninga giman teref Cosaan Juuf simna ten xone rek ko Juuf en def rek to nangilo xa sere radio
kanjal la fogole na wasa in yif na sere radio ya karame a fela trop injegatin day mak est ce que meriande waga ino garan no kek anone ten refu juju fen wek gimona manam ban isi jofi tano aussi inspiration na magartu deug ma hay fitina omar saleke isi jo papis nyaay faleng ame so da mama te bis in ma e mio o cassette lengola anone wax deug yalla adna fa panje gayote xara jox fa pita jik ayote ategel um khalat tala am yow xuref na dal gimi ke waro ke bugona gimi enal gino sa ngay xana sa memi de ciosan atukar tem gimka ci taraf ciosan no juuf parce que comme ke law nga ni ki nak o juuf mom ro ga yop na ci xam xam ma tarefu na ta sax ndigil ne rek il faut ro ga jabi din parce que ko ga juuf wa andone salti ki on defio ku talay ngo taler o ga juuf wa andone ye tamara bu nga jiga nga da nga rog rek te ci aden situ njuuf atukar le andone ye ko o taxelan no rek ngay o kana garan sax la rek taref pa xer trogalal na den nga na rek jigate situ koy min boursin kuma no fen la min boursin kuma no fen kale min boursin njuuf da do ko te tay rimu nda xam xam ka doye kep ko anana e juuf fo simi rek gen sin bu na boursino fogo boursin defe oleng koy boursin ke refe oleng nonatiro rek kon nonatiro rek o xeki ka gara defo ma doxe ki gara defo ma doxe ki gara defo ma doxe ki gara defo ma sa fe ko ko bop na koy boursin nda xale boursin nangam te ref tiaj esterim ba esma terim yes o xefala kuma wetan wati gum koy taref bour may koor juuf andana e ote rim farba tonto farba juuf oterimun arima tan colette juufin tan fat juufin tan marie nationale tonto ndof juuf fatik farba fanaga tene te farba ngoma tukar farba fanaga ko te xoti wi ba yeso jaxaba bi sidina tukar ciosan no serer parce que win mayu ambelay dal ciosané recommencer à moa ndax meriande wo ka yon ka fa den na fa lay faga wala ka at kala kas do na ne ciosané mo sa parce que okino kin fa kala mona ta akim serer fop mbogno parce que xugge onata gim sin rek akima ka seigne mak wa ngimno mak wa anona ye la tandime no sax la ga sin dimando parce que comme nana kima le mon fay gudul ñaan fa tañu walu gayna koy mbalori akim no koro tañu walu gayna koy mbalori he bilay ñay du ma segel he no yo na la do mi ñe du re mbalori ande kaga akim no mado to la laga rewe sax ngimero rewe ngimero laga ba yesin chaak bi di masamin gawul mak jaxaw sax ino njaacho nga yalla tamake akima mayu naka arone te yesin ngib laga la tagime na sa laga yesin di mando te mag den sokoy chaak denin are fit na den ajanga kim xodu xoxum ku maju gam mo fa nga xane agima nga kita gim na te yande ko du gim ka te yesin ngim ko te adama sa ka gim ka te la kasu ngim ka parce que carfa parolo ka anone o kinu rano dépasser na adna après parolo ka anone mak wesut uno nga ñame ko ko mo fa te gima xane il faut ko gima ke malengale xey da kay no jangal dof da il faut ko gima ke malengale da refe yo leng rek o sutul asama nga yo leng rek o sutul koy kay ngad kay ciosan rek mak wa parce que mon fay gudri ñaan ka mona fi ogna ta san mona fi ogna amagay yessa amagay cha cessa amre ndigil mak wa gi mogno de law ye e mon fay gudri ñaano o mona yengo e mon fay gudri ñaan o mona yengo e mo xamona nya janjolo hor wasila bay e ba da mo nje ko lay mbetu wasila e moni wayande e njir ye jaxalo le ngol ne jaxaw mak o ngala ko ki iame njir ye jaxalo le jaxaw mak o ngala ko ki e lat jora nan na gabu ngo yanum tok fay iame so kim bo yaxal tan ngo ta ma fam fay ta mo fam nga ma wanam da han wasila to jaxal jabe mbarako re jin bige e moni wayande yando mambus anda ko yo mambus tambus jabe yamando mambus anda ko yo mambus emus jabe dedam ko duju fe mbakan wasila bay yami moni wayande folakas ka yokna kamane fop la makima lewe fagit nene parce que missione djegé tanene folakas ka andone makwe den jaxnor yo fasan mon tambi tafia kem tan den
ta de tayote bona tia skanga yo gupis sa ko pistole eta no xarna ku warna xew maga ta dakki dalay ma de keki fu keke te wa nambi yo afi ngan taxumnu da jeggew la ngo xawagna mof xane genu laye keke ne me sutu makwa cha chika cha katka dengim yo mon fay gudri ñaan xati xandi melo ande fa te angi mat nano parce que xu xote xoyena retam ngim geu pa fay ta fogna san mon xano gimno ten bu nga wsi dituma yo o jass na fo o Juuf o gimin ci sanum rek bu nga wsi dituma yo no kene xam xam kene makwa anane de ndim ya kain kaga ka min nya de tayo no gi fo madu angum nuko anga yo pis ayo na fo madu tam nge o kemtan ambi o kem lam ka logi san mona luta nga ko ta tu dakam bu tok tem nya ka penda jab kim o fi don nyam kiram san mona mo fanga bale ngoyen ka modiw rew ma mbad wayo parce que di wona ga fadi dare xana xersi parce que xana fi delina andona ye xakiran na adna la ga gouvernement nene xew xakiran na adna tama amaket musiba agef adna te taxtale yesanu lul ta nga kor fayatu da kambu tox la malul te nga deli of yo bata jek inan soxla na rek deli of yo atene ko garagar ba fadi rek ka xiris ka nga de ba chocolate te walu san mona lul ta nga kor ta da kambu tox so agenem nyaka penda jab ki mo fi lor ñam kiran parce que rogo chin kemtan atin katan to te yon fatani do ka tafiya ate taglaga atena ga te nana nga te kasan mon kaso ko din te dug na fi gen na fi refetten rogo parce que ko genu na makama rek rogo cho ngoten kenar in koy xaye in ngori no emission ne kanon ten def kirine na ngalene DJ maka animé an mek no radio le na xoyte le sere radio in def mek nek na Angleterre in wen kidma pa kha pa wen nay wena yona fa in nu nana ke kanone ciosan ni an nay layanten damer ya ne inga ay ajega o kha anone manam ayo ne xegay nu yegnit al no el cheikh ti ana ref RTS ten de layegu ye aqida mbengara cierene oling lay katiran ya ma khabiya sere da khay layatero ndika sere da tubab laya fulane witam nen te ad jekuten ka anne ad didan aqida mbengara dalo leng nan katiran ndax kaga xanu yonten fo ten wala ajiga lakaskane imbaraten ngeno khay no cote binda sere laya sere e mi sere moskin mo wech mi kam fonk sere buk sere mnangala ya apa fal sa kholke bin in bs bafti aman ref ke la nga assalamu alaikum tale ano ay demane rokkem bindes ino kay yaral no serer yaral no kiltir fonko ciosan in nama ciosan in te no in fop bo inane sa xapafal min in ciosan ne kay weñuf parce que ciosan na mi de ciosan rek kom gima gemna nga xam gim ke xewnan adna ne nday xam gim ke anone cha ci ke ngeg anigo yak ke ngeg na na me kaga mom roga ci xamiten roga ci xamim genwana mo fa nga gima ndjom ko fog kaye xade juufo mo fo gima ndjom kaga rogo rok ci trogo rek akima ndjom wagate may am pagay mi ñom ñom kam la nanam lay ngey mi ñom rek mo ñomo commencé tum gima ñom nu lay ya ne gim ka ñom ne bomb gari da ñom na sax ba ki morok billahi wallahi su tamite ay million mi ñot tuka ñom nu lay enay ñom ne ki ya ne gim kan xane mo fi gara nga ba waro gimit pour morok kam ñom ne sax problème mo ref ka so anday ko geew na rek ndaysan nga fi a pax rek roga dim lang no pax nga fi a pax rek roga dim lang no pax bo neene re tatuma ret xoyatel hotel sorano dal fo xaya bunda bundi kit kam gima ñom parce que sentir nos voix no ñom bundi kango ya xamo rafa nga no batik ba ngilo ba xew o sentir bundi falsu kemi da wax kino kin ko jiga fanso ta sentir voix of rek fuk tangoy ngo kem gima ne ken xew ki fop presque akim ñomo ma tanu xew ne ki kafe la xam jaxaste akim ti ganam rek nda akim ñomo xati akora xam mu to namé d'accord ye indet na mana anone ten dafu université cheikh anta job no salna soweto ajega kim joma kim ona maga akimalen ya karame senegal fopa be nangilo xan actuellement même série radio andawano est-ce que waga inteno bat nim non dit akimala ga fel ocho de ina kimala ka sakim joma anone dal xanwe anone ambe nangilo xa radio le to de ambug ciosan no serer ambug kim jom ambak tenu vraiment njego dayam on songay na xeka watanga nyap kilade kabisa no sire songay na xeka watanga nyap kilade kabisa no sire mbe fu da demba yegokol ma ko jinel juuf la ma jume umme songay na xeka watanga nyap kilade kabisa no sire ba chamba juufe baba nyana nga humilala juuf la ma jume umme songay na xeka watanga nyap kilade kabisa no sire njom dole mira matage wona fudir mala ma jama umme songay na xeka watanga nyap kilade mo bisano sire
Libido ho Joof no lat ko manye me na fudel Joof la ma jamba on me so ngay nak se ka wata nganya kilare ka bisano sire aki malena mu musalu ma gimna no jom pete mo fkedo la nga ma fi sa mu refo na ro gashi amrekum nang wiw nang nang gas te omicron du gongo ma fi mu refo na ref ma fi dirno du gorta anu ma ma fi billahi birke kang mu jatto gi sa ngaro am ga ba ba do hakko tay lam ala yo ay kene fan so da sa nga waxana ma fi degu ba final du gor nga ki malene rek mu kay kawe nangal ko asayo wek me yo wek yeno yase est ce que waga garfa une relation of artiste serer ke anuna ya ambe me ka khaya yo no xano culture serer ndax jega fa den relation a part wala yande ning dal xey mo fa mete mo fa waaw artiste serer ke jega mi fa den relation mos nda de wax deug yalla Mbaye Ndiaye fa Simon Sène jegero ken bin wa baxno o andaye adna ne mom o kino kil fuka rogala songa rek to kure rogala songa rek ko xot kan Mbaye Ndiaye man refuma fatel Sorano nanga gima bala ci djum sax ka buga xama fat anday kaga yene rek ko fo bugo kin fo bug ciasanu lay katim ko Simon Sène mi le nota bi saxam mu ne no refna be kamima muta so baxama yit recevoir xami akayiram a encourager am bam wago gim wa parce que de etno ar da oxe etano roga et dogno ar et surno ar oxa nyana nga rek reskiro fen da wax deug yalla dal Mbaye Ndiaye dal Fassimo Sène mom wi murab da den rog de ngo xatuma den mana defuma fa Mbaye Ndiaye Sorano bugem jeg de fet len billahi wallahi taala bo wi ne sa artiste le ke sa ka ndegayo tiganam sax ander in ye xey ci rek ko jabana parce que xana and kim gima xana bu kem gima to xada nit bu guma jof xana dem jam ma nga Sorano non fa Mbaye Ndiaye rek def maga serer wala ajega serer rek ajega serer ajega mari ngone ndiono xayma mari ngone ndiori to xayma rafu ki no pax wax deug yalla a bugu ar serer trop te nitam a ci am jam makoy wax deug yalla xayma dal a def directrice ina afax bugu yow li nga xala xamati ci wax deug yalla mi kay kam contane ma wen rek so mano yaane mi wen rek ko intéressé xamo dal kas intéressé iram est ce que mer yandé mosa fogno tourner na anone a djega me kam Senegal wala gila sax wala mer yandé bu ndik foga fulen tourner ke foga fulim na tourner ke way kam bugu fogno tourner ke koy balam nogo ya buga mi fogno tourner ke de anda rek ndaysan a camret usax la gar garit Sorano gimida to basilne de ko djegona be kin kam basilne bugo sax ko fof meke Dakar bugo sax mindof faxa bef be ke njango rab dana den anay lenki fop ak no fe no xal sof kene taxu la garu Sorano bu ndik sax fi afulima soare ndakoy buga num ren de maro gayon nate rek tayele fat bagage ke ya ni nga djega groupe la andone xaye wena nangilo xanga mbuk nga ngo ngot pro gar fakan ka denten andu kam Senegalo wala gila sax wala mute wa reference wala miñu lakas ndax jega groupe la andone xay wala nga den yodox yi de yoro gen we sax groupe sa saxum groupe le même ji asrana fo gre fo groupe le saxuma sax la parce que groupe kaga de an de an yoke bugona de an ci sansere wa gamba kana xamu mu xoyuma den kasso bi da xama ma amba kana mu ke buguma saxami groupe saxami guitariste saxami clavier saqami faax wa mbag no mak lamu la nga xref na fami sax mana re Sorano après sa sotu na Sorano a sax equipe xoxum na mu soxla tanu mara kam xoyal mu xoyé mayit meki kam Dakar Fatick Kaolack fop mu xoyé ma rek dem bisa même groupe le d'accord mouté xoyina rek deno abissa même groupe le wéxef ya anniversaire of sak année est ce que waga garno anniversaire ni adiano maga atuka wa anniversaire leg rek o fi uma tuka ka anniversaire ne passe rek mi dara ye saña kafre koy kene damam bo lamti ka deg deg u dore trop kene damam koy dit lag mo dik fi at nim anniversaire na bugan dal Sorano ka anniversaire ne passe rek ye saña mi ni dara ta ñak so kom anday tombe waral ay gaf rek mu foge chat na gala anniversaire na presque wa Sorano fa pangar ayo mais so dama ma gar ay fatala nyaay mati chamin den fa pangar ayo anniversaire na sol ta passe na miñi dara ye saxon anda rek fa ngaw nyaay di leen dama sa la tay mën na sax affaire anniversaire ma kamara rek da koy buganum Sorano da koy bugan Sorano mer yandé ñinga ref artiste famak ten i invité wu xay koy no émission non Kirinene Ngueelne Macaire Ndiaye animé an yandé ñinga ingara nga no gigim wi anu ne faala ndef wala fulane ndax wa gay tam a jega wa jektu na ten relation te ref rew waaw goor waaw waaw gigim me ndef no faal fa fulane fa duklu way Sorano den fa wax deug yalla ndek jego jam ko langage nu gimona atuklu kam jaban
kam jaba jola jaba bambara onane ro jola namo jabi ka jola ayo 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 ima ayo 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 ima ayo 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 ima bana bana e sera pori bana ibonkete utujene mayro mayro mi patavro kam jaba asara khule kare tambo chireni angatu gana tambo chireni angatu gana iyema misikile hale dini tambo chireni angatu gana tambo chireni angatu gana iyema misikile hale dini kene defa sala khule ba maraki yam emission da ray jaba da emission ke biyo jaba atuklo may salale kolani mina may salale kolani mina farba demba bagalio ken fop ka injanganu mana sorano u ginnare xana jaba ba ma tuklo ro xana gima sax ki malikum jaba nga do te ka daya terisi motuklu nanim sax etala ya da kam jab kam gimtan okay te taxu ki gim sorano ka gra gima neke mbedun rek taxe o genu sax sorano parce que ko encadre to ponkil boro sap kama andum wa gona yo ci wa djegay may wa nande fe sorano mi jangando sax artiste do refna met taxawal wa xar gra sorano da ken dal kam foge rog dalo ci tan artiste ke def lo metti fop koy djegi waxare fe na te sorano parce que ma dangi da no wetane la te da djegay mom wa andane djegay ma place yande nam gato xaye ak kimale surtout ngor ke nangima xaye des fois ka nana sax de la ngima tero ki de ngima djegé intérêt parce que mana sorano o khu gimna ma nan ciosan o genu o mo fama sax refu bi ciosan deggo genu ma rek o pulane fil ak gim ciosan cher ko fana djifo o ba mara fil ak gim ciosan cher ko djifo o ser rek afil ak gim ciosan xam cher ko djifo o tuklu lo xeyit lene o bëgg nga nan da bëgg na nak kim deug sorano rek ko nanti kan da nday ki rek def na ndey ki mom xaja ya xey la yo ki fel na xaja ya o leng baat do jagate te baata o leng jigate te ke yo ko nga da nday tank fo so da mama yin fatta la ñi na lay leer loy waxati na lay leer nday keene ke na nday ndiglo mir so da mama daru mbay way njaamur njaay ak gim ciosanum nday wax deug yalla ke ta lay ogno kama ki ba ke mer xaar mbayin so da mama falin daru mbay ki jall mbay ciosan rek ko ngi mog yo ciosan ne nako ajigay ci xami den parce que rog mum ka to xala rek adna ko to xala rek o koy ker ta way ki gar roga mata nday no xabi den xabi den dik bi xabi no bi den hatan den ta jangi do ken dala kule alim ken ngi mit ko taw ken mom ciosan wewat me ciosan wewat me mais yeah. Problème ke nama wara régler et pour d'après ne gata nono parce que andeta ngay bo ke dingima jigana te njirign fogole anuna be nangi lo xade na ndax jige solution pour na anuna ambi angana wala de nga sorano wala nam ambi angana dam andam to initam tasuto comme na xati xesu terap ko gaw xa gimna tiaxan ter tay bitim re ta sabay woka gimona adina sax xalat ran sax gimay tiaxan rek asu tay ar tay bitim re waxe fiatu na dugna fi genna fe nek yak senegal da inu andone inu mbaren dim la inu nangi mo ciosan rek fa ada parce que sorano te orokata ge kora ge khalam ge riti ge apamp asabarin kenin ge mbi fili sorano rek oroka bugi da andey xati ah nangi matayo ke nangi matayo ndiki parce que ko jega daw gim tik tari sin o gim reception tari sin te way ke wa ga yakim parce que sax wa felu taxe o jeg mayin bo buka gimona arif histoire d'accord sax wa fen taxew djeg ma yena kim kaga ten layun yande ning nam ga aussi des fois ka serer we alaya alangale alaya e dal khay o refa nga artiste serer nanga gima fog in serer we ndamit kirango to falwa ngoyta nga denu na mayka salni kaga wo gimano wala gimino falay faga anone xeju fa partout kaga djegay tigi ka djega tigi ka djega tigi wa anone sere don def yo anete lo a programme te il sere don ta den programme fange kiran nge kiro den kaga jige nda ox de nom biano rek a ox de nom biay ndax ti dante telephone fuke gimona roga fi ngoten o nga sanga ndax roga ngasto maye gano na koy maye gere nona am pagay al san bay o clip le fi ma faden o clip le fi ma faden te gimte ayu sundur
anniversaire natin dara manke ma da ka teralam parce que an ci sanem gima fo ci san la yomate parce que adna fop ngey mayo yusundu da fok nambe gam dan tenen tam gimta sorano no ci san ta be kam kam clipole tagasta yusundu ki da tagasan meki fop fo gema na ndax nambe gam du ro fogu to mbe gam arat ayo mado jaxaw to nan anga bursina a ci noteu batalama bursin mbe gam ka garo jaxaw a jek fon ondo kor bursino bi te ci ki mo ha jige na xam xam ro ga fi ta jaw nga defa pomme ba ama ka ñuuta batte bursina lay tawe batte note de wana te mbe gero go xey de bi da ci ki mo jige xam xam wes la tambe gnom mbe gam ma trid na otok fofu dal samema billahi ro ga de basimi bursina wekit la tawe ki tale e o ki kat o ki de ti gu dara umrobe ko ki xana ci elo xana am ci lo wess xam ci do ko rogami ken tax bourse mbe gan ret o ma da fay mam mande jaxaw nu nana histoire nen andone yande ñinga ten yonta koy no emission non kirinene ngueelne macaire ndiaye animé ala mu cel an dj mak do radio len ten def sere radio ref mek nek na angleterre e nangi lox aw morsela nan ten def cosaan juuf ka ingar ka koy no morselik andone ak gima meka daba jen ingara nga xanala in an def daba inangi lox morselik an yande ñinga giman daba jen Nogo de la base noi Parque se musa si se dogo de la base Era jay sokna kura ju ho fe dogo de la base E da baje no gel waro Da baje ne da baje no gel war Cherno Suleiman da baje no gel war Ya hi kolal juuf da baje no gel war Ya hi jarange hay da baje no gel war Ya hi jarange hay da baje no gel war Hama samaje da baje no gel war Ongel waro ga jahasi noy Ongel waro ga jahasi noy Ne fatu jenna kine loy Onde sanu faya jino oy Cherno Suleiman da baje no gel war Cherno Suleiman da baje no gel war Do kolam jarab jeno oy Do kolam jarab jeno oy Ya hi jarang hay do kolam jarab jen Ya hi kolal ju do kolam jarab jen Ya hi fatu njole ju do kolam jarab jen Ya nana ndof ju do kolam jaram ji Ya nana mari national do kolam jaram ji Ya mari national ji de loy Ya mari national ji de loy Ya jaran ya ngel waroy Daba je no ngel waroy Daba je no ngel waroy Ye jogo he daba je no ngel waroy Get lost in the
mais au morceau a fait la trop and fur dabajien kelwaro o jaxaw dabajien adet o onde fat jien a ñakna dabajien o te lamun arifato ma do xaw jaxaw adet u koy o te wadi kaner na chaaj es farba juuf te o te wadi kanerum de bis yo commune farba fa bis na fi na commune nga yoxe nday ngi farba fa naga te bis chaaj ba es atuka nday maad wi fak fu gawul no maad wi de yono gyo nday fu o makan si ñaan waxel jamangara nga yoxe ambari ngari do atuka ba biso commune nga yoxe daba jina re auto o di kanderum fata na nga yoxe arim ta kolet juuf arim ta afat juuf arim ta afat juuf arif tantana mam jaara nday fa señ baara mbacke te señ baara mbacke mam jaara melera refa rek ota met jamare fa rek ma gaade ka bagasum d'accord ingarnu wi ano ne denu defu aussi tam quel fa sereer ke inga morso faxe jega morso la gimona kampé na rek te def tosan juju felin kaga inga ten jega morso la ano ne xan ingarte te ref manam matar bayino gima dentenin mbagnik ndjayin waga est ce waga at relation of den waaw relation est ce fa mbagnik ndjay ka ref ak kino pax a gari de tukar a ref ma mère a wax jeen wax deug yalla afia mayit ko ngor na ci waxu noy ku tafi na waxe ma fi idina tukar mita tukar sax ho bit kaga mom roga sedani ta ref ak kino pax a gara sobam sorano ay men tufa atela bo tanke sa jirna waga timo jali ki sorano da aw jigum ma problème dal tegar na ma rek toge iram kala me hata gati long sorano umlay ne mi de kala ye kam tarda to eska jir o diki da tambi am mi japi la gata def ministre de la culture da directement taxoyu directeur ne insalado moy lendi fa taxe sit mi xala nan kaga da fi ana xamete mi xala nan tay jam ya sa ro garab no ten um to beno nguru mit parce que dara da fe hasard o bino ma donda mi to kawl no ma do ref mo tur ke bax no bo ge er ku ge on xala rek fa mi o kawl no ma de go ref mi ka yes kam bina bour senior mi o jaxaw sayna bu ñi nga tukar ana te sayna bu ñi bi fare ina auto tat kander bursi te ya sanete ari mel kambina ari mandelal fa fap teum sagar juuf te dafa xex xadax nanum de kambina ndi mandeloma ba uma ba fa lay waxe ko ngay kiri mena atombe fo be nga miri mena kambina e ci anum gorotew yes fo fap teum na tanaga amase o yes kam bu min bursin ma orime tonto souleyman juufin ba yasin juufane ki na fi theater ne na xene ba den yi est xabara gari mi daba juufin fa tante esa ki ndey sen fane ki asalam grayof ndax jega morsula anu nay mom fi anu clip bo waxe juufa no partout fi im te clip de parce que wax deug yalla kam basil soxla kay ta mayo nami anday sax min sax xaca ta ñango wa giro xot ki warona ñew ta ñew de tan xabe fa xot fi an clip nda we gi makay ci nga mo dem fi clip andim la nga mo yitum fi te clip wala ka sa dim la amitum fi clip est ce xaye o ki na dam ta nga xano fi clip bu baax o ki na dam ti nga am xane sax o fetum xes fi clip dam kon xam xot fop bagas ta tukan rok kam pin ka ci san ka comme lu muñ faccio lay ne gemuma Njuujuuf lu muñ faccio lay ero kam lu nguñ ta filmé el umro ko ciosan la lit ada fa ciosan la ciosan no sereet kon fiin kay nda koy anday itam wa giro o jig tig rek financer in so xaj aslof kene do nga dam in de ok gim normalement ka jigama bi tadim leel torok rek tax xaye mer yane o le nga depuis ya o gima miña ndax mer yane na nga xesa auto uma saxa xesta wala mer yane tama dera bare sura mi kam ro ka auto de jega fuli mo auto de sinig we dal buga mi ta ci am auto sinig faar kam roka auto xede fiqre rek xij wax deug yalla kam xija sa bolam fa da nga wa ki mo gi auto mom jega fuli nu alors mer yandé xaye xaref projet of pro senegal roga fi anga o jikki bugona bala culture nek anona roga doxna ngo ten o wa teno damit may o nu xar yi fere fu ka anona xaye ko dimble o nga ten dal waag no réaliser no côté ciosan no sere waaw côté ciosan no sere ko dimble xamate waag réaliser parce que ma hay dimla sa fogues koy kam dimla fogues de nga jeguma
kam dimla ate foges de xeyna koy dem djegayit dimla it foges fogentandes parce que bu gimo gewxa and jambatou na no ko testig bitum ñam to o dem samito ñamiro kene fop kam fiyan ndax e pa ko kene xeyna xan rogarab damut parce que wagi mom mo foki na jambata guma es sax mo foti ges kaga mom rog binti ramata mais xey no kende côté len lay taxo bo xanten refu maire yandé inwe nga ana xey no xanu ke ana neten refu musique fe xey no xanu musique fe mais xey ru gar ina alayonge maire yandé mbugayi o fakana in ciosan wala o sut album wala o album ofne o suto xey ndax maire yandé ak geno xa pour kaga vraiment te afine genwa mi te deug de genwa mi te de fe akim boy re akim nut re akim deful maneke jegete ka anay rogalasa da moten lam mo fa nga gima boy sa ko lay kay sax keki mom wax deug yalla ken mom roga ci xamiten dimbal dalo jigerum lamo ambo yalla andonay ka xorel rek ya anay ge ya noy na xon agekel xabiya xangeno bo rek um gen rek ambo yalla foyel imboyo bo roga fe di njur kay kaga fop roga ci da xamiten da koy na yesin tak wode togu am yes kala ge bo roga fe dina bo tambaro njur ko beysa genon cernan bi na rek awuxe esanga an ya de oy ya de nga ni esanga ya ni o ya de nga ni embaluer yo ya buy bota hakel ola e esangan ya ni o ya de nga ni temulo deglule het maya ya gadu e hay di walu mel mere bu ko ken wona e hay di walu mel mere ngali skendiel e hay di wangi mel mere kesber kendiel embaluer yo ya buy bota hoke yo la ihe esanga ni andiyo iya denga ani e akimalene ma hay mo yelo nal ginoriti la cha es ndag ma rakhon na tukar ande to ko salungom yese ko ko kigim den fop sa famille ne den fop retan mari fe de facti ya mari ngom kala me gere khoto kasata yo bisan la tagim na mo yela ta mari ngom ndag mara ciao atukar yesa gimin lengwa gate dafo laga jala nga tigna adna bo ande ko xona korta ajana karo goro go xetang la mo kin ka xona refo julit teo julit to sa la ilaha illallah no dono sutta de akimit no dono sutora ke wasop ka ko fetanel kom ka nga gara na adna ko fetanel na nga dakko alakhira itam te jalpa ko fetanel no neena da koy ngeti no wa ne rek onaga gara na rek terwe no xey gara est ce que ortanga mane teru kando xaro terwe koy so xey rab dal ke fi wona ke jalo na adna parce que me ke mission rek ko wi na nya yidi me xuma tal na ko ret ka da ku maro ona da ku maro git normal ko o sinix o serer serer ka mo so an ada ka mo ataden da xuna xonna la ilaha illallah bo xote la rog ona garayit alhamdulillah rabbil alamin ona gartayit la ilaha illallah refa khabuntu khambektelo osab karog sobikke jalona d'accord alors maire yandé waxtu fe afagatak nam ga to radio lek andonaye aha angleterre tamsir diouf fu yonum mbino maga te refu radio la andonaye ciosan seereer ñewdena xey koy kirinene ngueelne mi macaire ndiaye in fian gar mek andonaye ten refu bino fi mbaxtananu kek andonaye ten defu o ñowof nu ñow culture aussi nam ga to radio lek kek andonaye axe jalan ref maga na angleterre ak yeno xan cierer radio le kay fo yal radio le fop tamsir diouf nga dana no rog ya sam rog rabdin xeynum ya sam organisation nek tafina ba fi radio ba angleterre ayene tserer ke a invite aden ali tadun ya sam rog rabdin xeynum comme kala go nga rek am nak mo ci juuf il faut ta djik karo ga dox nona mu wa go na def rek ta djik karo ga dox nona il faut xana nya ja tam bolo xana nya ya ka jirign na wini tam ta ga rog a ci ani den nga dana na rog rek ya sam rog rabdin ya sam rog dam tin no radio ten lek ta djik ten dam nga dana no rog ya sam xabuntu xef pa mbek tuxo ba in fop imbege ote
ma hay simna na pax Juuf bu reñ la na kor ku man do fan waja bu xole ko du mbarok ñodi te jarga kanga do jarga de ci yasin jarga fa yong na njob te ka geje ñam farok ba gata bay masida te geje fu nga fu ngeen te mu ne wor kiram kum na la go nga rek na san mon rogo ci talenke lam ciat geej ka mo fa lay mi le may photo ka nok to bu se bay la tax ñamel nday ka ga xam xamo merci beaucoup fogole wa segina in yef koy xek ten defu yande ñing ref gen magana tukar xaye koy di jema ka gar ume ka xurana nu na yane ñing mbaxtana nu ñowum no sino culture et tout nu nangilo xegu in mek nek nu xajole sere radio in def mek nek na Angleterre in gitmanou na paxa pa encore morcelé koy ten i pagdita tialel ke rek téléphone morcelé andone ak gimano xek ante def bour dali yag xu an rek o ma def rek xoti o morcelé in welanu nek bo jaf lakas to roga tax émission na gra inshallah rabbi khan yon fanun numéro lakas pour artiste lakas nu njokandial merci beaucoup xé yon ina fanun koy depuis 1 heure de temps téléf o DJ Mack in we gitmanou na pax Maado dali jai maado dali jai maado dali jai maado dali jai nayo bajin jai maado dali jai maado dali bajin jai nayo bajin jai maado dali nayo bajin jai maado dali la garan bige mo jai dali wot jai bira ma jogom jai dali O maado dali jai maado dali jai maado dali jai maado dali jai Godu lingel jai o maado dali Bakel lingel jai o maado dali La garan bige mo jai dali Layo bayin jai o maado dali jai maado dali jai maado Okor ñinan jaayo maado dali Okor ñinan jaayo maado dali Serinde si se maado dali Serinde si se maado dali Cey wula sanu nam jaahe dali O maado dali bañi jaahe dali jaay Maado dali jaay maado dali jaay Kor hoje nilan jaay jaay dali Kor hoje nilan jaay jaay dali Bañ kayon fa Suleyman Juuf dali E Suleyman Juuf maado dali Suley bure nilan Juuf maado dali Me Ousmane Baro jono maado dali E Papa Lassouk Faye maado dali E Papa Lambane mo maado dali Wagan ak salingero maado dali Ablaye naka fayla mbaye maado dali Menjin yo ablaye fayo maado dali Chenjin yo aziz fayo maado dali Ehe maad dali O maado dali wahi maado dali wahi Maado dali wahi maado dali wahi Ousmane Baba Diouf maado dali Ejega mo maado maado dali Ousmane Baba Diouf maado dali Bure Gejo Palo maado dali Bilay Gejo Nyafaro Diouf dali Engineer Madame Diouf maado dali Engineer Madame Diouf maado dali O maado dali o maado dali wai maado dali Birambaro Juuf maado dali Ey Birambaro Juuf dali Birambaro Juuf maado dali Chey Marcel Jananja yo maado dali Marcel Jananja yo maado dali Lanjugano hajare hejari Lanjugano hajare hejali Wakhelam na minit nya yo maado dali
te ngi yo bukar se no ma do dali way ma do dali way ma do dali sen me ngi yo bukar se no ma do dali ngi yo bukar se no ma do dali wa sali ma do ndamba we dali e hanem la yon pire dali me ngi yo bukar se no ma do dali sen ma do dali sen ada awasir nyae dali ada awasir nyae dali me songo de mamba nyae dali gel warwe tukasin nyae dali ngela ada nyana na me ngela wayo me o mado dali nyae mado dali wai matangor ke musa nyae mado dali ada awasi hebu dali me songo de mamat ya he dali e gablo borom ha ban dali ki genwe ala sam ya he dali ki genwe gibi ya ya he dali me songo de mamat madwa dali nyai elayo ablay ngomo mado dali che hori jabla bo mane dali ablay hori khala mayo mado dali ablay yon fa banyi nyayo mado dali ablay yon fa bukar sen dio me dali o mado dali ngome o mado dali wai che layo ami kama mado dali ami chay no lam digano mado dali Mesimbo kama ngodo vetali Ey ami kama mado mado tali Jejei no lam jigano mado tali wai Yo magat falo mado tali La yo magat falo mado tali Mai sabige kumba falo mado tali Magat sega falo mado tali Mado tali wai mado tali wai Seere radio na yegnano o khu anona e ka yo no khana tik fa tikakh o refo khana djula a tien andu ka importer a wala exporter a o si ka place fo len ande mere fona o yo no khana djula o bugu ni and nu ka e yo no kha nu xewlu ga on koy teref gamo ziaré conférence meeting nu mbaga ino ngoy imbiano woten no delem lu bugo nak france seere poula anglais fa dele malakas tien andu o ref chef d'entreprise mu wago na refit na tiaxake o ref gila sax o radio ekanek anona e asi pemek na Angleterre tref seri radio nu kunu yo no xare ka waga ten yon fa non to muki na ref na rek ka waga no nangilo nu mbaga ngoyo xek anone koy ten refu tel fa feno radio le tam sirju 00 44 20 70 97 38 32 waga no xoy nu numero whatsapp ne 00 44 74 98 67 93 82 afela ngang saxulul tino leta nu email ne studio@seriradio.com xana wel tanu na paxa paxa na yo nokh non non way nan gel wa serer radio o ñoxur no serer fop du biseduk serer radio o sorki sereti jen vous écoutez serer radio la voix de la communauté serer you are listening to serer radio the voice of the Seeh community. Me aye njogoy nanum dida. Me aye njogoy nanum dida. Me aye njogoy nanum dida. Tata gina ngeno hi isa salingolo hunko minne toyaka. Aye njogoy nanum